ci biir saxaaba yi am na ci fukk ñoo xamante ne bi ñuy dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen a cité woon ne ñoom kat aljanna lañ jëm. ci biir vidéo bi dinañ wax ci histoire fukki saxaaba yooyu ak kenn ku nekk ci ñoom naka la génnee àdduna waaye it fan lañ ko denc. asalaamaaleykum wa rahmatullah, yow mi seetaan vidéo bi maa ngi lay naan dalal ak jàmm ci seen bi c'est Rachid l'historien. bu fekkee ne abonné ko maa ngi sakku yow nga abonné wu ci seen bi, ginnaaw loolu nga aimel ma vidéo bi te partagé ko bu baax a baax. ci biir saxaaba yi am na ci fukk yoo xamante ne laata ñuy génn àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa cité woon seeni turkat ne ñoom aljanna lañ jëm. mu am ci ñoo xamante ne citéwul seeni tur waaye junju na leen ba ñu xam ne ñoom ñi kat buñ génnee àdduna aljanna lañ jëm. Abu Bakrin Siddiq di ki gënoon a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye it doon ki njëkk a gëm yonent bi ci góor ñi. ànd ak loolu yépp li mu xeex ci géer yépp mosuta ñàkk bakkanam ci géer yi. waaye nag ci fukkeelu at ak ñett ci gàddaay gi feebar bu metti de koo dal. ñu ne nag ci biir feebaram bii nii dañ koo defaloon poison ci benn lekk bu mu lekk. loolu kat mooy li andi feebar bu metti ci yaramam ba daal di ko jële ci àdduna. ginnaaw loolu ñu daal di ko denc ci weti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Omar ibnul Xattaab ñu doon ko dakkantali ci alfaaruq, muy kenn ki yàlla teral islaam ci keroog ba mu tuubee. moom mooy ki seytaane doon daw ndax dëgg bu metti bi nekk ci moom. ci ñaar fukki at ak ñett ci gàddaay gi Omar ibnul Xattaab da daan jiite saxaaba yi benn fajar. benn waay bu ñuy naan Abu Lu'lu'a al-Majusi daal di ko bettee ca gannaaw daal di ko jam luy tolloog juróom benn jam-jam yi metti ci moom lool ba mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam comme ni mu ko doon ñaanee borom bi tabaraka wa taala. ñu daal di ko denc ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Abu Bakrin Siddiq ci jàkkay yonent bi. Usmaan ibnu Affan di ki rusoon boppam ba malaayka yi ci boppam sax dañoo mujjoon rus kii di Usmaan ibnu Affan. mu doonoon boroom alal lool nekkoon ca madinatul munawwara. ca fanweeru at ak juróom mutamarriduun yi nekkoon ca biir madinatul munawwara dañ koo tëjoon ci biir këram luy tolloog 4 fan. tere ko ndox waaye tere ko lépp loo xamante ne mën na koo jëfandikoo. waaye fi ñu mujj ak moom mooy daal di dajji kër gi daal di dugg ci biir. kenn ci ñoom daal di ko caw lii di ab jaaseem. deret bi nga xamante ne moo njëkk a génn ci moom mu ngi tuuru ci aaya bi borom bi tabaraka wa taala di waxee naan fa sayakfiikahumullah. mu daal di ñàkk bakkanam bokk ci shahiid yi moom Usmaan ibnu Affan. Ali ibnu Abi Talib di way juru Xasan ak Xuseyn di ki dencoon doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Fatima, waaye it di ki njëkkoon a joxe bakkanam ngir diinul islaam. ci biir madinatul Kuufa benn bés kii di Ali ibnu Abi Talib dafa xëy fajar teel doon yee nit ñi ngir ñëw julli lii nga xamante ne moo di fajar. benn waay buy wuyoo ci tur Abdurrahman ibnu Muljim daal di ko gàttandu daal di ko dóor ab jaasi. mbir mi nag daal di métti ci moom lool ba daal di jëlee bakkanam ci kaw suuf. moom it mu bokk ci ñi shahid comme ni mu ko doon ñaanee borom bi tabaraka wa taala. ñu daal di ko denc foofee ca biir Kuufa. Talha ibnu Ubaydillah di ki protégé woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ca bésum Uhud. ginnaaw biñ gañee jullit ñi ci gañe bu metti mu xeexoon ci ba ñàkk li nga xamante ne moo di armam. ci jamono ju ñu amee problème ca jabalul Masawiya mim demee ba gis ne kat problème yi am na doole lool ci la moom Talha mi mu daal di joxe gannaaw ngir ñibbi ngir nag mën a sàmm deretam ak dereti ñi ciy des. waaye lu jiitu muy sori ci lañ ko daal di jam ab fett mbir mi daal di ko dal ci ab oomam. mu ñàkk ci deret bu bari lool ba loolu di sabab bi ko génnee ci àdduna. moom it mu bokk ci ñi shahiid ci yoonu borom bi tabaraka wa taala. Zubayr ibnul Awwaam nekkoon xawaari yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. doonoon ab jàmbaar ci lislaam waaye it mënoon a fekk lool lii di lislaam ci fu nekk. moom it ci problème bii nga xamante ne fa lañ reyee Talha moom it fa la ñàkkee lii di bakkanam. bi mu demee ba mbir mi métti moom it dafa fàttali ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di joxe gannaaw di dem. fii nag boroom xam-xam yi wuti nañ fi ni ki ko rey di koo fekk muy julli am ñu ne déet waaye da koo fekkoon muy nelaw. moom it ñu daal di ko jam-jam yi métti ci moom lool ba loolu tax mu génn àdduna. yal na ko yàlla gërëm. Saad ibnu Abi Waqqaas moom it bokkoon ci saxaaba yi gënoon a fes lool doon ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu bëree bëri. mu bokk si ñi njëkk a créé ab fett ci diinul islaam waaye it bokk si ñi ko njëkk a jëmale ko ci kaw yéeféer yi. borom bi tabaraka wa taala mayoon ko gudd fan lool. ci mujjub dundam nag dafa bari woon daal di toog di jaamu borom bi tabaraka wa taala dong. bi ko dee dikkalee ci la daal di sàkku ñu jox ko mbubb bi nga xamante ne moom la xeexee woon ca keroog Badr ngir buy ñàkk bakkanam kat mu yóbbaale ko. ci nii la génnee àdduna. yal na ko yàlla gërëm.
Abdurrahman ibnu Awf nekkoon commerçant bi ëppoon xel waaye it gënoon a man lii di njaay ak njënd ci jamonoom. moom nag waa Madina ci boppam am na ñenn ci boroom xam-xam yi wax ne ñépp jotoon nañ ci alalam. ci ay jamono nag feebar bu metti di koo jotoon ci kaw lalu feebaram mu doon nekk nag di jooy waaye buñ ko laajee def daan wax ne sama alal bi kat damay ragal mu doon li may tardeel ba ma mujjee bokk ci ñiy dajeek nit ñu baax ñi àndoon ak yonent bi. ci noonu ba borom bi tabaraka wa taala daal di jël ruuxam ci kaw lalam. Abu Ubaydata Amir ibnul Jarraax di secrétaire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam moo yoroon lépp luy secret wu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom. moom it mu ngi ñàkk bakkanam ca Ordon jotoon ci benn taawun bu metti ba loolu doon li jëlee bakkanam ci kaw suuf mu bokk ci ñi shahiid ci yoonu borom bi tabaraka wa taala yal na ko yàlla gërëm. Saïd ibnu Zaydin bokkoon ci ñi njëkkoon a dugg ci diinul islaam moom ak soxnaam di Fatimatu bintu Xattaab doonoon nañ sabab ci tuubub kii di Umar ibnul Xattaabi radiyallahu anhu. moom nag ak kem bi nga xamante ni moom la ko borom bi tabaraka wa taala joxoon dafa musaloon boppam ci lépp loo xamante ne mbirum nguur la akum jiite. ci juróom fukkeelu at ak benn ci gàddaay gi dafa jotoon ci feebar bu metti waaye nag feebar bii mooy feebar bi ko jële ci kaw suuf ñu daal di ko denc ca Madinatul Munawwara radiyallahu anhum wa ardaahum. ñii ñooy fukki góor yi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa limoon seeni tur lu jiitu ñu génn àdduna kat ni ñoom aljanna lañ jëm. ñoom ñépp nag ni ñu génnee àdduna wuute lool am ci ñoo xam ne ay nit a jël seeni bakkan ñenn ñi ay feebar waaye nag ndax ni ñu génnee àdduna moo ëpp solo déedéet li ëpp solo ci mbir mi mooy ñoom kat ñu ngi doon dund ñu ne leen aljanna ngeen jëm bu ngeen génnee àdduna waaye taxul benn yoon ñu dellu gannaaw wala ñuy tayal ci seen diggante ak seen borom waaye kat dañoo dolli jaamu gañ ko doon jaamu gën a def ay effort ngir borom bi tabaraka wa taala fay leen lii mu leen dig te fay na leen ko. yal nañu borom bi tabaraka wa taala boole ca ñay dajeek ñoom wassalaam.